أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته daal di jëf jël mbokkum taalibe Abdou Lahad Ndiaye mooy nuyoo tey siyaara tey jéggalu mboolem ki dégg suñu kàddu nekk daal ji di ca jiite si Xaadim Bisiri maa ngi tuub baax gëj dugg gëj gi ñu gëj a tàbb ci liggéey bi ñoo ngi koy jéggalu te di sàkku mboolem mbokki taalibe bi ñu maas jéggal ñu ko te jamono xat-xati jamono képp ñu tënk ba tax ñu gëj a tàbbi waaye ñu ngi koy jéggalu ñu ngi daal siyaaral mboolem ko xam yaa ci daara ji tey jéglu ak gëj guddee gee tàbbi ci liggéey bi maa ngi jéglu waat mbokki taalibe bi baax a baax guddee naa dugal vocal yi lool waaye xawoon na tënk lool rek mun ñoo ñàkk bañ a tàbbi tey ndax gëj yoo tàbbi ci liggéey bi te waxoon na ci li fay jotaay baa ngi ñuy soññ moo tax ñu ñëw tey rek ngir def ak labirinte bu ndaw ci Sëñ Tuubaa ak mag ñi waaye tolluwaayu jamono fii jamono toll waxtu boo xëyee rek gis ko toog sañ wax lu ko neex ci sëriñ bi wala mu sañ ko wax ci njaboot sëriñ bi wala tey bi Sëñ Tuubaa yi te daanaka la dara doog ca fekk mbirum saayir xanaa fajuk baytin la te merum suñu borom wàcc ci kawam rek loolu la waxtu ne rek muy def ay jeexit ci xoli murid yi ndax mu bu ci nekk rek borom bi dogal ne sab xol daanaka mën nañ laa tudd sa waajuru jigéen wala sa waajuru góor wala sa famille wax ca lu jóonaadi ko nga mën ko muñ waaye waxtu bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa rek war njabootam gi wax ci lu jóonaadi ko boo ko bu la ko waxee boo ko waxul ab xolam naqari na lool loolu nag la ko waral mooy dañoo bëgg sëriñ bi bëggin woo xam ni amul ab yamuwaay am ci moom yéene joo xam ni amul yamuwaay waaye am ci moom ab dogg goo xam ni moo ñu gënal suñuy waajur moo ñu gënal suñu bopp gënuñu lépp nit ki nag soo ne damaa gënal dañ la laaj mën na laa laaj ne lu tax mu gënal la boo ne damaa jaral mën na laaj lu tax mu jaral la waaye lu tax mu jaral ñu mooy dañoo gis ne daa mën ci ñun lu nday mënu ci ñun man ci ñun lu bàyyi mënu ci ñun man ci ñun lu mbokk mënu ci ñun moo tax mu gënal ñu lépp bëgg gi am ci moom tamit day bëgg goo xam ni bëgg la goo xam ni bëgg doy waar la ndax li Sëñ Tuubaa waxoon ne yéen murid yi saaba yi ñooy seen baay ci diine daa feeñ foofu ndax ku ci nekk rek gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi bëgg gi ñu amoon ci moom ba nga xam ni daaw ñu dañ daan néeg a tàqali ko moom am ci ñoom cofeel gu jégg day wax waaye am ci ñoom ak dogu goo xam ni lépp lu war a dem ci kawam da ngay jaar ci seen kaw par doogu egg ci seen kaw léegi doogu egg ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu gis ne kon ak bëgg loolu lay jëriñ ci nit ki bëgg nit ki da nga koy bëgg ba mu gënal la sa ñaari waajur nga doog ci mën a jëriñu waaye nag ki ngay topp ba mu gënal la sa ñaari waajur kan la am na foo ko waxee ci borom dégg-dégg bu gàtt mën naa jël loxoom te ci kenn ñoom daan ne kenn gënu sa ndey kenn gënu sa baay ankay ndax suñuy baay sëñ bi leen gënal ñoom seeni baay moo tax ñun sëñ bi moom gënal suñuy baay ndax dafa am lu sëñ bi mën ci ñun te ndey ak baay mënu ko ci ñun ku ci nekk ci ñun Sëñ Tuubaa def na ci yow loo xam ni muy day doon sa mbokk yëpp yi nga am ci àddina tegle mën ñu ko def ci yow ci téeméeri at Sëñ Tuubaa def ko ci yow ci am ngont wala benn bis wala ab waxtu gis ne ma ngi toppal Sëñ Tuubaa kon day gis ne bëgg gi am na wóolu gi am na doyloo gi am na mooy waral nag su nit waxee lu juyoo ak li am wala mu wax lu junoode ko ci kaw sëriñ bi wala njabootu sëriñ bi mu yëpp maas am leen naqari bay tontu da nga gis sax ci commentaire tontu da nga gis tontu yi ñu naan jërul tontu waaye ñiy tontu seen xol fees na amuñu leen luñ mën def lu tontu buñ tontee nag yenn saa gis ko tontu di ñaan kii tontu di wax léegi kon waaye la waral loolu mooy xol yaa fees rek te nag xol nag bu feesee rek nag tuuru waaw loolu rek la waaye jëmi Sëñ Tuubaa moom dafa doon koo xam ni
da nga xam ne Sëñ Tuubaa lu ko nit mën a yabe daa xamul Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa bu ko yeb loo ko war a yabe dal man xawma ko. Sëñ Tuubaa loo ko mën a ŋàññi tamit xawma ko ndax koo xam ni doo mënoo wax ci àddina bi mu fi nekkee ba ni fi jógee musuñu laa wan kum tooñ, musuñu laa wax kum tooñ, musuñu laa wan ku ko tooñ fayu, musoo ko dégg musoo ko gis. koo xam ne suy ñaan du ñaanal ay taalibeem du ñaanal ay doom jullit yëpp lay ñaanal. koo xam ne ba mu sañc dëkk fu mokk njabootam dafa dëkkaale ñëpp, waaye koo xam ne bi mu tukkee ba ñëw la mu fa jëri da ko bokk ñun. kon kooku damaa xam ne ki ko war a bañ lu tax mu bañ ko, ki ko war a ŋàññ tax mu ŋàññ ko. damay wax ne Sëñ Tuubaa mooy serafat ku mel ni moom musuñoo gis xarnu bu mu am, xarnu bu ñu am waxuma dañ naan sëñ bi du moroomam mag ñeeg ñi déedéet xarnu suñ ku mel ni Sëñ Tuubaa xarnu yi fi mas a jaare musuñoo gis ku mel ni Sëñ Tuubaa kon kooku war danoo am fuñ nekk nag mooy fan mooy bañ a yem rek nag ci defar sa bopp ak defar sa sange boo déedéet. dafa jàpp ne jëm ne jihaad ji nga xam ne moo gën a màgg muy jihaad ji yàlla gën a bëgg ci jamono ji mooy tasaare mbirum Sëñ Tuubaa ci àddina bépp ba ñëpp xam ko. ndax di ko bégee bari na ñuy bégee sëñ bi te xamuñu sëñ bi, bari na ñoo xam ne ñi ngi safoo sëñ bi te xamuñu sëñ bi, bari na ñu jëmbatu ci sëñ bi te umpali sëñ bi. te sëñ bi nag ngir nga jariñ ci moom dëgg fokk nga xam ko. suñ ne xam ko nag dafa am loo xam ni dees ko xam ci moom, loo xam ne suñu borom képp ko xam, waaye xam gi ñuy wax mooy xamuk ji diggante entre nit ak nit, xamuk doomu aadama ba mën a jariñ ci moom. waaye ngir dëgg-dëgg xam Sëñ Tuubaa tam day tax ñaar yu sukkandiku man koo xam. ba ci jiitu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye ba ci topp mooy xasida yi. boo jiitu ne boo nee ba ci jiitu mooy maam Cheikh Ibrahima Fall rek njëkk Cheikh Ibrahima doo ci te xasida yi mën naa nduru lu xaw a rungi tuuti. waaye li tax ma jiital Cheikh Ibrahima xam Cheikh Ibrahima mooy tax nga amuk teeri bi, mooy tax nga xam, mooy tax nga defaru ba boo yore xasida yi xam ni nga ko yoree. ndax ci maam Cheikh Ibrahima ngay roy ak teeri bi, te xasida yi ngir nga jariñ ci fokk nga amuk teeri bi. dañoo wax ne xasida ki ko fonk, ki ko jàng te fonk ko te warmaalu ko, ak ki ko warmaal loolu te xamu ci araf. wax na ne ki ko warmaal te xamu ci araf sax mën naa ëpp aw yiw waaye gën a njëkk ko am ngërëmu Sëñ Tuubaa ci xasida yi. waaw kon lay tax na nga mën a am loolu nag mooy roy maam Cheikh la, moo tax ma jiital Cheikh ba teg ci xasida yi. Sëñ Tuubaa tam dafa defar mag ñi ko toppoon ay taalibeem la woon, ba mu noppee ñoom ku ci nekk dafaa dem di defare. kon bépp seexu marab bi bu nekk ci yoon wi ak foo mën a nekk bu amee taalibe la war a mooy defar leen ba ñuy defare loolu rek am solo. jëmmi sëriñ bi nag ci réew mi ñu nekk mboolem lu fi Sëñ Tuubaa dégg mag ñi daanu ko dégg. ñun ñi mboolem lu ñu dégg bu laqarañu na nga xam ne mag ñi daan ko dégg. mag ñi tam bu ñu ko mësaanaa dégg day am ñu ko saafara kattan, am ñu ko saafara ay pexe, am ñu ko muñ. comme li xew jamono ji rek ñii mën a muñ ñee mun ñoo muñ. ku mel ni Sëñ Daawda saas xam ne moom lu bare bari mën na koo kii. bu dee Sëñ Laan Jaay xam day bu dee ab Laan Jaay xam day mer buy tontu day mel koy xeex. gis na nit ñi noonu leen suñu borom bindee, dañuy bindee ak ñagas, am ñu bindee ak nooy, am ñu bindee ak waaw kay masha Allah. bindin woowu tamit du ay nit ko, du loo xam nit ki moo koy programme yi boppam, suñu borom ndax wax na ni suñu borom bi mu waree tabax sunu maam Aadama dafa yónni Seydina Jibril alayhi salaam ngir ko mu indi ko ban bi mu ko war a tabaxee. Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam bi mu demee jël suuf si dafa taxaw wax ak moom ne ko mbaa doo ma sànq ci doo xam ëllëg mbugal mu yàlla day wàcc sama kaw. wax na Seydina Jibril dafa tiit ba wàcc fa suuf sax dégg ci suñu borom wax ko ko. wax na ne bi suñu borom ñëwee yónni mawti ba mu eggee loolu la ko suuf wax, waaye mawti moom da koo forcé tibb ci far forcé yóbbu ko suñu borom. loolu moo ko topp ba roogu mi jësi du maslaa kenn, ñàkk maslaa googu mu doxee foofu moom mawti. waaye ba mu tibb suuf si tamit dafa tibb ci suuf su wow koŋ, tibb ci suuf su nooy, suuf su digg doomu, tibb ca côté bee xam ne dafa ñuul, tibb ci côté boo xam ne dafa weex, tibb ci suuf si nga xam ne day keseng-keseng, tibb ci suuf si nga xam ne ab joor la,
tubb ci suuf su nooy nepp tibb suuf su wow ko dooni xeet yooyu la boole indi ko ci la suñu borom tëgg suñu aadama moo tax nag ci borom xam-xam yi tënk ne loolu nag moo indi jëmmi xarkatam ak doomu aadama yi mooy seeni jëmmi mooy ñi dañuy nooy ñii dëgër lool ñii seen ñi nooy nepp ñii ñagas lool ñii ñuul kukk ñii dëng lool noonu la seeni mbir taxawee kon gis ne man ngee muñ ak ñàkkee mën a muñ loolu ci dogal bi yàlla la moo tax yenn saa yi murid bi te xam ne dañoo wax dara Sëñ Tuubaa mu taxaw di ko saafaraan na mu ko yëgee ñaare du jar ngaaññi dañ koy far bàyyi rek mu wax la mu yëg ndax loolu yëg-yëgam waaw bu ko defee ka am yëg-yëgu toog muñ ko tamit mu am yëg-yëg boobu waaw kon Sëñ Tuubaa ngi noonu ba ci des mooy fi àddina toll xam ni damay wax ni kenn ku ma sa woote jëm ci yàlla doxinu Sëñ Tuubaa wii amut coow di mën naa bari lool nag kenn ku ma sa woote jëm ci yàlla say teel bi mel ni teel bi Sëñ Tuubaa yi amut kenn ku ma sa woote jëm ci yàlla ña nga yar mel ni seex Sëñ Tuubaa yi amut kenn ku fi ma sa woote jëm ci yàlla sanc dëkk diiru at yi ko sanc dëkk bi toll ne Tuubaa amut yii xeeti daraja suñu borom menn Sëñ Tuubaa la ko jox muñ xamuñu kon nag bu ko joxaat ku mën a muñee ne Sëñ Tuubaa tamit xamuñu ñun ku mel noonu ku mën a muñee ni Sëñ Tuubaa mën a muñee koo xam ni lu ñuy teg nit ci metti teg nañ ko te musta am waxuma la juróom-ñetti at ak juróom-ñaari at waaye am at weer képp kuñ ci boole ak say noonu dootu am jàmm da nga gis koo xam ni këram lay nekk waa kër ga ñàkk jubóog moom tax na day dem ba xat ci kër ga ba génn jaar ci mbedd yi wenn ku dof soo xam ne kër gaa ma xatal te tëj këram bokku teg ne gàddu nit yóbbu ko ci àll muy taw boo xam benn waxtu wam daan taw Gabon ci jamono jooju bu ko tawoon Ndakaaru doon géej sëñ bi dund loolu di ko di jànkoonte yooyu coono ba mu ñibbisee taxul ñu bàyyi ko fu ne yóbbu na ko fa gànnaar ak fu ne ñu gagar ko fa ba sëñ bi mu wuy ji boromam ci loxoy tubaab bi la ne kooku damaa jàpp ne daj loolu jom waroon nañ ko fayee leneen lu di ko ŋàññ wala di ŋàññ waa kër waaye ñun tay bi Sëñ Tuubaa tamit fa ma jeexale mooy war nañoo góorgóorlu yàlla nañ jaral lu bari dama ne sëriñ bi day sagoo taalibe bi day sagoo sëriñ bi fii jamono toll nag damaa jàpp ne bépp taalibe bu def ak njuumte wala nga def ab ëppalaw ba loxo dem gémmiñ luñ ca wax njabootu Sëñ Tuubaa wala ñu wax ko ci taalibe bi Sëñ Tuubaa day tooñ nga dem tooñ gu rëy dañ ko bàyyi xel bu baax a baax kon nan góorgóorlu ci suñu ànd ak Sëñ Tuubaa waaye nan góorgóorlu ci bëgg ko bëggin woo xam ni du am na tàmbali waaye amul am yem waay nañu jaral suñuy bakkan waaye jaral ñu si lépp ndax àddina bii ñu nekk lu fi ëpp njariñ topp Sëñ Tuubaa xamuñu ko te Sëñ Tuubaa kat ci alxuraan ak sunna képp la ne ko neex moo tax mu neex a topp waruñu dara lu lëndëm kon nag ki ànd moom tamit bu mu wane dara lu lëndëm nay wane lu leer comme ni ko sëriñ bi wanee kon ñu bàyyi xel loolu baax a baax kon ñuy jéggalu jotaay bi dañ doon ubbi tey rek ngir doxalaat émission bi nam daan doxee ñu ñaanal moo dem ko nekk daara ji suñu borom defal la tawféex suñu borom defal la jàmm suñu borom aar la suñu borom defal la ak tawféex yu bari lool barke Sëñ Tuubaa ak maam Cheikh Ibra Fall ñu ngi doon ñëpp wasalaamaaleykum